fii titre foncier la loolu ñàkk xam-xam rek la du leneen ñàkk xam-xam la mënoo koo joxe leneen rawatina amoo xam-xam ba pare yor xaalis kooku boo moytuwul la alquran ni wax ni walaw basatallahu rizqa li ibadihi la baxaw fil ardi kooku alquran la yàlla nee na am na ñoom bu ma leen joxoon alal man su ma leen joxoon alal leer na ma ni dañuy bew xam nga alal ki ko mën a yor sax tranquille mooy ki am xam-xam ki ragal yàlla waaye bu dee da ngaa yor alal ju bari rawatina alal joo xam yow liggéeyoo ko yaa ngi dégg façon bi nga ko amee mais réew mi kan moo fi mën a am milliard boo liggéey fii ci Sénégal ci ndu bu dee fonctionnaire nga politicien boo gis mu yore milliard da koo sàcc mais business baa ngi fi de am na ay politiciens lañ mais dañuy job dañuy liggéey de réew mi fii bu dee fonctionnaire nga mënoo am milliard rawatina nga yor ci ñaar ba ñett ba ñeent yaa ngi dégg loolu mooy dëgg fonctionnaire yi liggéey nañ ba retraité ci bari dañuy fay seen kër yi ci banque yaa ngi dégg te pension bu yow nga toog mosoo liggéey yow kenn xamul foo mos a liggéey nga yore milliard mooy alal lu réew mi nga yor da nga koo sàcc loolu mooy dëgg loolu Sénégal yëpp xam nañ ko loolu du débat ça veut dire Sénégal mënta ñàkk ñu indiwaat xam-xam indiwaat valeur yaa ngi dégg waajal ñi ñu war a jox ndomba tànk ñu waajal leen ñu xam ñoom ñooy ñan parce que